li ëpp doole dafa bett mboolem maire yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk parce que soo seetee suñu délibération yi dañuy def délibération avec l'assistance de l'autorité administrative mi ngi toog pour contrôler la légalité bon moom mu contrôler la légalité ba pare ñu mën a déposer tous les exemplaires fi nga xam ne foofu moo ci war jusqu'au trésor ba Sonatel mu commencé benn début de paiement mujj bi mu bañ loolu moo waral suñu ndaje bi ak ay plainte yi nga xam ne ay assignation ñun il faut ñu jóg ñu taxaw ñu seet man fexe lañ ciy def. tey pexe ñu fas yéene jël bëri na dañu saisir suñu autorité administrative yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk ci diwaan bi depuis ci suñu sous-préfet yi préfet yi ba gouverneur de la région ba suñu njiitu AMS yooyu yëpp bëgg nañ ñu gis leen ñu bokk ak ñoom pexe bi nga xam ne moom la ñuy jël. oui loolu la ñu proposé ñu génne seen antenne yi parce que titre bi nga xam ne moom la ñu joxe waa Sonatel titre boobu la ñu joxe waa Tigo titre boobu la ñu joxe waa Expresso mais ñoom amuñu benn xëccoo ci suñu diggante ak ñoom te benn service la ñuy joxe kon su fekkente ne ñii bañ nañ man damaa yaakaar ne xanaa loi bi ñaar lay do ou bien ñële xamuñu lu ñuy def man loolu yëpp mi ngi ma xaw a jaaxal.